ñàngoor mi mën na jóg taxaw xool la ci ay bëtam. fukki kiloy dolleem may na ko mu yëkkati yaramam ba tollu ci 1,5 meetar ci kaw suuf. li ëpp ci ñàngoor yi mën na yaatal wetam ngir deru baatam gën a yaatu. ci àll bi jaan ju mag ji mën na dund ba am 20 at te mën na ëpp 5 meetar ci guddaay. ci jaan ji lépp dafa rëy. ni xiifam ak li mu tokkee ci bi mi génnee. benn mattam rekk mën na rey ñaay ci diirub 3 waxtu. bu dee nit la 20 simili doy na. am na lu waral loolu. li mu gën a bëgg lekk mooy yeneen jaan yu mag yi. dafay jëfandikoo katkam gu suufee ngir yëg yëngu-yëngu yi gën a tuuti ci suuf si ngir mën a jàpp li muy tokkee. laata muy songu dafay dajale tokkeem yépp ak kàttanam yépp. xibaar bu bon la ci jaan ji. ci ay simili yu tuuti tokke bi dafay yàq doxalinu yaram bi. yaram bi dafay tëlle nooyukaay yi taxaw te xel mi yàqu. ci biir loolu yeneen tokke di commencé di reesal yaram bi ci biir. bëni ñàngoo yu dëggamal ginnaaw dañ koy dimbali mu wan lekkam. benn jaanub 3 meetar dafay dugg ci biir jaanu 5,5 meetar te du am benn jafe-jafe.